alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki soppe yi ñu ngi dellu siwaat ak yéen di ñaan kàddu yi fekk leen ci jàmm. yàlla mi borom jàmm yàlla nañu dolli jàmmam ji. mbokki jullit yi ñu bàyyi xel ci li ñu jublu, ñan ñoo ko tal ak ñi ko tal. mbokk yi tey dañuy ñëw ci suñu mbokk yi nga xam ne ay jigéen lañ comme ñun, yor seeni borom kër, yor seeni kër, yor seenu njaboot, waaye ay natt yoo xam ne tegu na ci seen kaw te jombul kenn. kon ñooñu suñu leen bàyyee xel rek lépp lu ñuy bëgg dinañ ko bëgg ndànk, luñ ca amit dinañu doy. àdduna moo bindoo noonu. am tamit jigéen ñoo xam ne tey ña nga defee ne lañu nekk problème la ba tax leen di def yenn yi nga xamante ne bii di jukko ju rafet ju soxna war a làmboo, surtout soxna si lislaam, surtout koo xam ne dafa bëgg nekk royukaay. te am na ñenn ci góor ñi ku leen topp doo doon royukaay de déedéet, ndax dinañ jëf-jëf joo xam ne doo man ku ñëw nga nettali ko, ku ñëw nga wax ko, boo ko defee yàqu, sàggi sutura, sànni. waaye lépp mi ngi aju ci mën a muñ ak nangub dogal. moo tax mbokk yi tey ka ñu jox 50 000 mu di ko xeeb ba di ca werante, ba di ca xuloo, ba tongoo ci ak borom këram, kooku na déglu kii ñuy wax. gënu ko ci waajur, gënu ko ci lenn, ku dem sax moo ko gën a jege yàlla, waaye lii la yàlla dogal ci moom. ka ñu jox 50 000 mu xeeb ko ba joteeg borom këram ba duñu tuddante. tey jigéen ji mi ngi nii nekk ci këram, borom këram yor liggéey boo xam ne moom la man, waaye nekkul loo xam ne lu ñuy soxla ci période bii la, luy dox. dafa am par période bu muy dox. jigéen ji yàlla defal ko doom ju góor ji feebar bu metti dal ko, bu ko bett, muy feebar yi nga xam ne kenn bëggu ko. mbokk bi nekk ku sonn, waaye nag ku nangoo liggéey ndeysaan. moom jigéen ji ku bari yërmande, ku yaatu lool. koñ ba mu nekk kenn ku nekk mën na laa defal loo sa kër ba mu jekk mu dem dugg ci beneen, bu paree dajale dépassoo. fa lay bàyyi borom kër ba mu tëdd, ndax borom kër baat amul pexe, la muy liggéey doxul. waaye doon na ko xam ne ci borom kër yi yenn saa yi ñu am dara de, waaye duñu ko wax. ba jigéen ji topp mbeddoo mbedd ndeysaan, muy liggéeyal ay moroomi jigéenam, waaye ñëpp dañ koo yërëm nag. xam nga bu la yàlla boo tegoo, boo ameem nattu te nangu ko, yàlla da la yërëm, di la boole gaa yu baax yi, saa boo génnee am loo dunde. xam ngeen ne kooko saxaluñ ko ab dépasse, moom saxul. waaye xam nga lu sax, lu may def suba ak ci kan laay dem, ak yàlla na ma yàlla dimbali ba ma am lu ma lekk ñibbisi. mbokk yi bu xëyee di defar mbokki jigéenam yooyu seeni kër ba yoor yoor nga gis ko mu boqe fa ñaari mburoom. ñaari mburu yi sax nee na am na ñu muy defaral seeni kër, ñu teg seeni mburu ma bari, ñu yëkkati ca aw mburu jox ko mu def ci mbuus mi fas demaat ca ka ca des. nee na ñooñaat mu génn fekk seen borom kër di dolli mburu ma, jëndaaleel ko mburu ne ko am yëtal gone yi. nee na ma daal di jël sama mbuus fas ca. mbokk yi lii ku ñu xam la, ku ñu dëkkal la ndeysaan. waaye dañ leen a bëgg a wan fi situation yi àdduna si toll ba kenn du xeeb liñ la jox. kookee di def loolee di liggéeyal ñoo xam ne ay rakkam lañ, moo leen mag fuuf, waaye moom loola ca loola lay dund. bu ko deful du lekk du naan, waaye rusu ca dara. lu tax? mooy lekkul lu xaraam, aw ñaqam lay dunde. bu ko ca fekk naw ko, yërëm ko, boo amee dara jox ko. naka moo ki nga xam ne dafa nekk ci biir palaas yi di jël lu moomul bañ koy weer ci internet bi, am na ci marché. naka moo ki nga xamante ne dañ koy yuuxoo tiim ko di ko filmer, caméra yëpp di ko génne, kooku kenn du ko filmer,
caméra yi duñ ko génnee ndax la mu nekk ku ne xam nga ko te mi ngi marché ci société bi. kon kooku moo raw ñoo ñi ne ci marché bi bëgg lu riis lu baax lu ñuy sol te dañ koy dem ba ci marché bi ñu di ko jël. mbokk yi ñu bàyyi xel ne moomu riir nga am internet bi ña ko fi defoon daaw boo leen bësee gisaat leen te ay soxna lañ lu ko fi jar ñàkk koo am sax te doylu dundee sa ngor moo gën fuuf ñu lay sànni ci biir réseaux sociaux yi lu ko fi jar. waaye mbokk mi am fulla lool nee na su ma jógee ba pare ca weer lañ may fay ma daal di ñëw ne yow de mbokk maa ngi dem nee na dugg ci waañ bi xollil ko waasal ko nee na loolu yëpp maa ngi bëgg ñeen fukk yu ma sànni ba ma mën a sombi rek man ba su ma demee sangu ba set tëdd. nee na sama njaboot damay toog di waxtaan ak ñoom ci wàllum dund gi ndeysaan ni ñu ko amee. waaye soxna si nag bi ko loolu dalee muy doom ju feebar ji nag mu gëm yàlla lool moo tax mën na leen ñu ñàkk ñi ak ñoo gëm yàlla. waaye ñu am ñu foo toll di dégg biir bi te luñ leen jox ñu xeeb ko te fuñ toll di tongoo seeni xol du neex. kon yàlla bàyyiwul kenn ku nekk rek nga ne ci dëndëm bi di dox num la neexe déedéet kenn ku ne am na lum la teg loo tegoo force mu lay neex ak mu lay naqari. boo ko dee jaamu nag te bokkaale woo ko dara loo tegoo mu yombal ko dimbali la ca ba nga ne ndax moom rek nga ca yaakaar bokkaale woo ko dara muñ nga ko muñ gu rafet xam ne man yàgg-yàgg borom bi subhanahu wa taala gis na lépp. mbokk yi nee na am na ñetti tabaski ginaar lay rey mooy nettali de nee na su ma génnee ut sama séq gu baax am na koo xam ne day defal yàlla rekk te yàlla tax wenn 2 junni lay joxe waaye at mi mu ñëwul nag nee dama toog di xaar ban julli timis gisuma 2 junni ya. nee na ma doxantu ndeke bu ma ko daa jox man duma ko gis xawma fu mu dëkk. nee na ma laaj ki ma dendal ne ko waaw fii ku fiy def ngir yàlla man de dafa am ko ma fi daa jox dara bu tabaski gi jubee waaye gisatuma ko. mu ne ko kooku day daa mel ne dafa tukki fan yi nekku fi tabaski gi fekku ko fi. mu ne ko waaye xam nga këram mun ko man koy këram xawma ko waaye man mi damaa mës a defal loola. mun ko yal na ko yàlla fay fu mu man di ne yal na ko yàlla yokkal yal na ko yàlla may wér yal na ko yàlla dollil lam daa joxe waaye yal na yàlla geesu ñim ko daa jox te ñu soxla woo ko lool. waa kay lijjanti 2 junni ku ko joxoon kooko tal naa yeewum xaram. te moo ne mbokk yi ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ liñ ci jublu mooy kuñ ci yeewalum xar ci jamono jii bul xeeb te bu ca tudd daa tuuti bu ca wutu concours bu ca wut nii laa mel. xam nga luñ cay wut jaamu ca yàlla nang cay jaamoo yàlla mooy réyalal ko borom mi ko indi sant ko ca gërëm ko ñaanal sa borom kër dalal xelam dalal xolom. loolu mooy li nga xam ne mooy neexal bis bi nga xam ne suñ borom subhanahu wa taala jël na ko ngir bégal ñu. mbokk yi kooku ginaaram googu da koo naw ba mu ko gisul da ko doon wëri waaye nag nattu moo ko dal doom ju feebar ndeysaan. nee na fii ne nii ordonnance bi muy jënd doom bi muy naan 4 junni lay jar 3 fan yu ne mu jënd ko. waaye 3 fan yooyu nee na kiimaan gu bari moo ciy am. nee na ñi koy jox sax xamu leen te dañuy nëbbatu mënu cee wax kenn kii la. doom ji ba mu njëkkee dal dafa defoon ne kii du yendu waaye ñi ngi sant yàlla bu baax mi ngi dund. waaye bu jógee ca liggéeyam boobee yaram way metti nee na ma ñëw taal sama mbaxal ma bu ngoon jotee ma taal sama sombi bi su ma jógee sangu ba set yére yi ma jaam ñi di may ma sol ca sama garamb bu wëndeel sama musóor teg sama kaasub kafe. nee na cafetière bu ngand laay teg ci ëtt bi gone yi wër ma te nee na 2 kaasi kafe ci nekk lépp ma ngay sagu. nee na su ma xëyee dama yeewu teel daw jëndi kafe 3 kaas su ma ñëwee dolli ci ndox ak tuuti suukar fexe ba indi 2 mburu yi. nee na loolee laay topp ko bu ne ma curral la mu tàng rekk ñu daal di naan. gone yi ci loolu lañ yaru
ba nga xam ne duñ xool daray kenn. nee na su may génn dama leen di wax ne maa ngi ñëw léegi, damay dem ci seen tante diw fa laay liggéeye ngir bu weer dee lii ñuy dunde ci laa koy jële. xale yooyu jàpp loolu, waaye bu ko kenn wax kenn. boo leen fekkee ca kër gañ toog, xale yi dañuy xëy lal seen basam toog di xaar seen kaasi kafe yaay yooyee ak ñaari mburu ya. bu ñëwee day fekk ki mag sëlëm ki ndaw, sëlëm ko ñu daal di toog di xaar ñetti kaasi kafe ak ñaari mburu yiñ leen di may. waaye googu dund ñu di ko dund fii ci àdduna, yow nga xëy gis sab kafteer ñu defar ko ba mu jekk sarse ko ci tarmuus, tegal la kaas yu baax, palaat bu normal, te teewul yaa ngay mer, sab xol a ngay tàng ndax doo bàyyi ñooñu xel. kookii de ak dundam li nga am rekk lay wut ba xëy dem. bu ko yàlla bindee ci moom dina ko am, waaye bu ko bindul noonu lay dundee. mbokk yi ñu bàyyi xel ci ñooñi ñu dendal. yaa ngi aaye di tuuru kafe ga nga ne ko soteet cib siwo, fekk am na ko toog ndekkeegul, sa moroom la akuk njabootam. ceeb ba ñëw di njogonal nga ne ko soteet cib siwo, am na koo xam ne taalul reer. robb ya ak yére ya ca armuwaal ba ñëw nga ëmb ba mu jekk, fóot ba mu set, dend ak ñooña dem ne leen ko tegg ci tabaski gi. yooye yére lañuy sol ndax la nga leen fekke ña ngi koy ñaw, yére yi di xotteeku fu ne ñu ñaw ko fa. bàyyil xel ne armoire boobu yi am na lu ci mën a génn dem ci ñooñ yi, mu nekk ci ñoom lu bees te fekk na yow ci lu màgget la nekk. mbokk yi, nga yorub saabu benn, nga xool ki nga dendal ci koñ bi xam ne kii de loxoom jotewul ginnaaw, nga may ko saabu ba dina sang gone yépp. dangay dem ci kër fekk kuy fóote ndoxum kese, ndax lan da ko amul, waaye bëggut a sàcc lu leew la bëgg a dund, te du ko taxa mooy yàlla mukk ci àdduna. as gor la, gore rekk lay xam. mbokk yi, loolu am na fi. am na ñoo xamante ne bii dañuy fóot ba mu set ñu toog xaar muy wow. googu dund am na fi de, bu ko kenn fàtte. kon xool leen li nekk ci armoire yi, indi ngeen mbuus yu bees tàq ñaw ba mu yegg di dugal. amal na sa moroom ma ngay daax ay mbubbam. mbokk yi, xool leen ki yor xale bu góor boobu mu feebar te teewu koy liggéey, xalaatul xarum tabaski, waaye moom 2 junni yañ ko daa jox rek moom lay nekk ci xel mi. ma ngay liggéeyal ay rakkam ngir bëgg a tedd, waaye du jël yëfi kenn. gore moo sonal boppam, waaye loolu yëpp ci ab yar lay nekk. kon nañ leen bàyyi xel yar bi. ku ci am sa 2 junni demal jënd sa juróomi complète yi jar 2000 joxe ko te yàlla tax. gis ngeen marché bi yenn saa nga romb ci jigéen ju toog ak 2 doomam, sa àdduna day tukki, dara diju ko fa. lu dul jaaxle rekk di xool nit ñi ni ñuy jëndee, di xool nit ñi niñ amee. te man fii ma toog lu ma waay sarax damay dem lekkee ko, waaye man talumaa xotti. néeg yi ñuy defar ak dorob yi ñuy wàcceek rideau yi ñuy changé, ku ci tekki rideau te doyeetoo ko dara, geesul ka nga xam ne yaa ko tane. mbokki soxna yi, bu ñu jógee ngir solal suñu mbokk yooyu dinañ sol, dinañ bég. kon ñun nañ leen wax ci googu côté bégalante googi. kon li ci biir kër gi duñu ko xeeb. na kenn ku nekk bu dégloo message bi na xool ca koñ ba ku aajowoo lool muy ëmb 2 complétam wala 2 robbam mbaa 2 compléti góor ngir jëmmi borom bi dem jox ko ku ko soxlawoo. ku déglu kàddu gi ñi ngi la koy ñaan. waaye am nañu ko yittewoo lool ndax jamono ju naqari. jombul kenn mbokk yi, yal nañu yàlla jéggal te may ñu wér, kattanal ñu, nangul ñu moom yaa rabbi insha allah. lii nag dañu koy wax ndax jege na, waaye am na ñuy dund lu raw lii. kon yow ma yor bay xeeb danga koo tal, yow may waajal bay ñawlu bubb yi cher ya danga koo tal, ndax sa njaboot yàlla may na la xéewal waaye gisoo ko. mooy njaboot gu wér, poos yu am dara, ñu jox la tuut nga ne ca di wax ba tax laa gedd, mbaa nga yenu say bagaas dem ca sa kër ndey, mbaa nga def safaan ba. ana lu ko fi jar? fàttalikul sa mbokk moom yi nga xam ne lu mu lekk lay wër, waaye moom utulub xotti tuddulum xar, te lépp dafa nangub dogal rekk. mbokk yi nañ leen di saraxe waay, tijj armoire yi wàññi di joxe, suñu mbokk ya di sol di bég. bu ñu reyee suñuy xar
ñu cay dindi ab saam di ko teg ci siwo yi wër. xam ngeen ne ba jamono neexee ñu daa jënd xar yi di xotti sëriñ yi di joxe. tey jamono ji toll fii nañ leen dindi yokk saam yi te bàyyi leen xel ba bu ñu fëggee bunt yi bu leen kenn jànni bu leen kenn ramaas yootul ndànk sa mbokku jigéen yow mbokku jigéen mu ne ci biir kër gi defal ko ci siwoom ànd ak yar ak i teggin ba mu génn ba dem ba bu demee la muy lekk muy bég nga def ko ngir jëmmi borom bi subhanahu wa taala. ubbi leen buntu kër yi bokk ak ñoom li ngeen yor ndax la ñu nekk kat jombul kenn waaye fas nañ ko yéenee muñ te duñu jàdd seen borom te loolu mooy li gën ci jullit bi. képp ku ko mën a saafara ñi ngi la ci woo ku déglu message bi na nga xool ña nga dendal te amuñu rek nga dem yëkkati dara jox leen ngir jëmmi borom bi. 4 fukki dërëmi kafe sax kenn xeebu ko, benn mburu kenn xeebu ko, 2 kiloy pomme de terre ak 2 kiloy soble kenn xeebu ko. kilo pomme de terre ak bu soble mbuusug 200 poobar ak la cay dem kenn xeebu ko. kon kenn ku nekk na ko bàyyi xel. mbokk yi nañ leen bàyyi xel ñu ñàkk ñi aka ñoo gore te mën a muñ sonn lool. dañ ciy taseet koo xam ne nee na 3 fan sangu ko ndax amul saabu tey xëppoo ndox rek. xool leen seen yaram yi boo leen toogoon xëpp ci ndox doo leen nelaw te yéen am ngeen lu leen di upp am ngeen lal boo leen tëdd te bu paree lal ci suuf mbaa mat laa baa nga ci suuf amulub lal day xëcc buntam rek bu jógee nekkat ca waaram. fàttaliku leen ñooñu bu leen bew baaxul, bu leen rëy di rëy lu ci kaw nit ñi, bu leen xeeb ndax defe ne yéen a leen ëpple te yàlla suñu borom subhanahu wa taala li mu yor mayewu ko de da ko able rek te bu ko neexee jël ko jox sa moroom. fàttaliku leen ñooñu ku leen fàttaliku loo am dina rëy ci yow. mbokki soxna yi kay wër ginaar ga yal na ko yàlla yombalal boole ko mbokki jullit yu mën a joxe garabug doomam googi yal na ko suñu borom saxal di ko booleeg jàmbaari lislaam yiy joxe ngir jëmmi borom bi te duñu ci xool kanamu kenn utuñu ci ngërëm utuñu ci ki leen xam puukare wuñ ci défilé wuñ ci waaye ñoom ñi nga bëgg a bokk ca ñi leen di bégal nañ leen bégal